yalla djugo ak borom ñort yi ñu koy ñort ba tax ñuy sédé sédé yu melni yalla yalla dikke ñu lu gëna kawé suñu ñort né kaddu yi ma yëgëts nak amni ngir yalla ak haqi dekkulu yalla kolé il yalla kolé ak borom kërëm di suñu baay dir yalla kolori ak njabotam gi tok haji mayit ak bay sambu djub ak ñu ci aju waye nak damay wax nak ci sama tour ak ju bax gi né haji samba ñi nga défé nonu la bom wéccho won ngeen kaddu yak haji mansour mi jaar na bu ngeen mbolam mi téwé nga sédé lool lolu luy neex ci xol rawat nak suñu xol ñun ñi di ay magam rawat nak ñun ñi dina sedd suñu xol di ay sangam donte li ngeen waxante woon dem waxante wu len ko ko tere mom bu amé jot ñu ñu ko yégué te man taatal kenn du ko tere ñu ñew nak ba ñew ko xamni kenn xaru ko ko won né mo suñu mi do ko pam taxul don té la xam na li ko do fé ci soxna ko ja am ci mom taxul don té la jaral na ko li mu jëf ni suñu mam imamam ju jigen ju bax ni soxna ruqya malik ñen assuré ñan assuré maam roqé ñi nga xamni mo dan assuré intérim manam di wutu njabootu seydil haji malik bu goor ak bu jigen bu ndaw ak bu mag di len wutu ci taxaway yi waakar alaji malik wala taxawu ci mbokki talibé di len yaakar am ñaari fan ba ñett fan ci dund né ñi am ñaari fan ba ñett fan ci dund di melni ñun ak ñi ñu mag ak ñañu mag fekk nañu lolu mam roxay diko dox né fekk nañu lolu mam roxay malik diko dox né bu xey ci an yépp dina ko wut ci waawun yépp dina ko wut du midé yakam dina dem ci beug dekk ci borom bo dem ci talibé ci yaa yakam dana dem ci mbolem keur talibé ci yaa ñi fi judd di suñuy bay xoma ñun ñi fi judd di waxu moy ñun ñun de ñi fi judd di suñuy bay ñi ëpp ci ñom ñi ëpp ci ñom mo leen ci fotal leen bopp ma mbro ko ya leen u watal leen bopp mo wacce seeni soxna suñuy nday mo wacce seeni soxna suñuy nday ak taxaway yu melon yalla def na tay mo rek mu dess yalla def na nak tay mom rek mu dess ci waxi ci waxi mo ne ci keñ mo ne ci keñ mo fi te tiaw mo fi te tiaw bu bolé taxaway goor ak taxaway jigen yépp bu bolé taxaway goor ak taxaway jigen yépp taxawé damay bekk ngani ma bimu amé wona sura man damay bekk ngani ma bimu amé wona sura wax te man wér na ni am naa relation ak yow boo ma waxee loolu wér na ma ni am naa sama rak relation boo ko waxee loolu wér na ma ni am naa relation sama rak Mahamudul Habib boo ko waxee loolu ak ñeneen ñi dul ñu ak ñeneen ñi dul ñu waaye ñun ñëpp waaye ñoom ñëpp ñun ñëpp ñun ñëpp suñu jëm suñu jëm yiik na ci suura yiik na ci suura nga wax ko ko doylo ko defé ni ko defé modou kan mi yëkëté lo ko té téléphone non la modou kan mi yëkëté téléphone wax ma li nga wax soor wax ma li nga wax soor ma tontu ko li la soor ak ton li la yalla dogal moy li ñu war moy li ñu war ñaanal leen ci yalla yalla def li ñu tawfi yalla bu ci gis suñu bop yalna yalla wayfal jël né yaakar ko ko yaakar dafa 10 yalla rek moko yalla rek moko yaakar né yaakar yalla sax di tabbi yalla bu mu tak kon ci ci soor ak ni mu wut ak ni mu wut te mo wut ko alaj mari yep te mo mo wut ko alaj mari yep parce que mom tax ci baye mbake le hakil mu jawar né ba ci keur mam khalifa ci baye mbake mi nga xamni
hakki de ko do lepp lu ci war rek dal dalum na ci losam dalum na ci losam ak losu njabotam ak losu njabotam mën nañ ko taxal ñu ñew taxaw fi ndé mën nañ ko taxal soro wutu na le soro wutu na le sama kar mam Moussa Niangi sama kar mam Moussa Niangi soro wutu na le soro wutu na le donte le Mohamed Moustapha Niang mi ngi sama kar mam Moustapha Kandji gi sama kar mam Moustapha Kandji gi soro wutu na le soro wutu na le ñom ñepp sharia gal na ci sen loss li haqq mu jaawu ci bi teew ñom ñepp sharia gal na sen loss haqq bi ko do wara ñu ñew teew nem mën nañu ci atta man nañu tata soor bi len gëna woyof soor mi len gëna woyof wut na len ñom ñep yalla yalla nangu kutal ci turam ne kon ci turam ak ñimu wut ñep ak ñimu wut ñep way ma laf ci turu jaal yep way nak ma laf ci turu jaal yep ndax man yalla ma wacc ci seen biir yëkëti jaal yëkëti jaal ca namu wër ca namu wër ca namu gëna sel ca namu gëna sel doyal ko nak ci jabot suñu digënté ak suñu wëjju di soxna ko jëm li ñeen sédé ci mom té yeen rek ko mëna sédé sédé ci la sédé yépp sen sédé ci la sédé yépp di tax sen sédé ci la yalla di xol sen sédé ci la yalla di xol bala mo nangu benen sédé bala mo nangu benen sédé tabarakallah tabarakallah li ñeen sédé yépp li ñeen sédé yépp di sama sédé borom yalla di sama sédé borom xol xar kanam gan ko xol xar kanam gan taxaway yam taxewon ak taxaway yam taxewon ci biir kër ci biir kër ci pench bi ci quartier bi ci quartier ak ci dekk bi ak ci dekk bi dimbali borom kërëm bu baax suñu wëjju di dimbali borom kërëm bu baax suñu wëjju la xaru wa la xaru gis lolé né ko gis lolé cédé yu mel ni gula bex cédé yu mel ni gula bex yalla nako wétti ko fum tedd yalla nako ñeganaayo yalla nako wétti ko fum tedd yalla nako ñeganaayo abu hurayra abu hurayra ci soñi xéet bi wuti ci sallallahu alayhi wa sallam dak ci soñi xéet bi wuti ci sallallahu alayhi wa sallam yalla sang bi moko ko jangal neena sang bi sallallahu alayhi wa sallam moko jangal denk ko musiwol ko dem ci xéet denk ko it musiwol ko ci xéet solo ne solo ak dayo ak dayo ak magay ak magay nit genn aduna ngay sédé ci mom nit genn aduna ngay sédé ci mom ne sédé nak ñu ne sédé nak lu baaxa tax ñuy wax safa kenn ko sédé safa mom kenn ko sédé bu ne ash-shahada bu ne ash-shahada lu baaxa tax ñuy wax baaxa tax ñuy wax tax ash-shahadatu la ash-shahadatu as-salawati as-salawati at-tahiyyati at-tahiyyati at-tayyibati at-tayyibati كلها لله كلها لله يوب يالا مكو يوب نك يالا مكو الشهاده الشهاده مومنو يالا مومنو يالا علالو يالا علالو يالا مو نيو فا افال ني في سيدنتي لول دينا راتكال سون ديغن تي سي نانا سي سون ديغن تي يالا نيوكو ابال ني في سيدنتي لول لوي رافاتال سون ديغن تي اب سون بو سون ديغن تي نيو ني ديغن تي نيو ak suñu digënté ci mo Abu Hurayra néna sang bi néna Abu Hurayra rek yalla am néna sang bi néna lu melni amé lu melni amé lenn ci mbokk yi taxaw sédel lañu xam ci lu baax ci mbokk yi ci na lenn ci mbokk yi taxaw sédel lañu xam ci lu baax ci mbokk mi ji dara jariñ ko koy sédel dara jariñ ko koy sédel amna njariñ ca kañ koy sédel amna njariñ ca kañ koy sédel waye njariñ ma nga ëppé ca ñañ koy sédel ngir ñu mën ci roy waye njariñ la nga ëppé ca ñañ koy sédel ngir ñu mën ko dégg mën ca roy shahadatu ash-shahadatu wastana'u bil khayr wastana'u bil khayr tanfa'u ash-shahida tanfa'u ash-shahida wal mashhuda alayhi wal mashhuda alayhi wal mashhuda lahu wal mashhuda lahu dañuy sédel dañuy sédel ñu koy sédel ñu koy sédel ak ko koy sédé yépp ak ko koy sédé yépp dañuy bokk yoolu ca sédé ba dañuy bokk yoolu ca sédé ba ndax yalla day bëgg ca lañuy def ndax yalla day bëgg ca lañuy def sanga ba ni ci hadith ba sanga ba ni ci hadith ba iza mata al abdu iza mata al abdu bu jam sanko bu jam sanko bu jam fardo bu jam fardo mbokk yi def ni ngeen def mbokk yi def ni ngeen def dajalo dajalo defalante defalante jalante jalante denkante muñ denkante muñ sédé lañu xam ci lu baax ci ka dem sédé lañu xam ci lu baax ci ka dem sang ba néna sang bi sallallahu alaihi wasallam néna bañ koy def bañ koy def wallahu ya'lamu ghayrahu yalla xamna lanen ci kay sédé yalla xamna lanen ci kay sédé
ak ca tanuy sédé ak ñañ koy sédel ak ñañu koy sédel leneen lo xamni bu gennon xajamal sédel leneen lo xamni bu gennon xajamal sédel lolu du xasté lolu du xasté du ciaganté du bayyi sa loxo du bayyi sa loxo yalla mo bindé nonu nit yalla bindé nonu nit bayna nuraniya wa gulmaniya bayna nuraniya wa gulmaniya ci digënté lèr ci digënté lèr ak lëndëm ak lëndëm ñuy bëré nak fuñu toll ñi bari nak fuñu tollu ñom ñam ñom leer ak lendeum ñom leer ak lendeum li yalla nam ci ñun li yalla nam ci ñun ñu def effort ba leer not lendeum ba leer not lendeum wa yalla mo bindé non waaye yalla gi bindé non yalla neena yalla neena and ak lama xam ca kañuy sédé kay sédé ak ñen koy sédé and ak lama xam ca kay sédé ak kañuy sédé ci mom ak ñey deglu sédé ba sama dogal ñëwé sama dogal ñëwé ngen defé nu melni mbokki du ngeen xam ci lu baax waxe ngir yaakar sama yermane ngir yaakar sama yermane man yalla ma dawal ko ci aji dem ngir dalal xelu njabot ak xelu mbokki ak xelu mbokki xelu dekkandoy ak xelu dekkandoy yalla neena ci bekk bekk bu tolna yalla neena dana ci bekk bekk bu tolna ngeen geewé dina geewu bu ko bu ko ni ngeen geewé di sédé dana geewu man yalla geewu bu ko su fuu gën ko yaak gën ko yaak gën ko kum gën ko sax gën ko sax maak samay malaika maak samay malaika wala ya'lamu 'adadahum illa Allah te mom rek mo xam ay malaika am nimu toll wax nañ ni yenn téré yenn téré nit ñi nimu toll min adama ba kuy mujjë jup neena nit ñi ñu toll ci maam adama bi ci mujjë jup jinne yi mat nañ leen juroom ñaar yoon jinne yi mat nañ leen juroom ñaar yoon jinne yi nañ toll ci kay ko ci kay mujjë nañ ñu toll ci kay ñëk jup ba ci mujjë jup malaika yi mat nañ leen juroom ñaar yoon malaika yi mat nañ leen juroom ñaar yoon yalla rek mo xam adada junub yi yalla rek mo xam adada junub yi neena dina geew neena man yalla dana geew mak ñoom mak ñoom nangu ngir ngir sédel loolé sédel loolo ni ñoom malaaka yi ñoom malaaka yi je gëna ba tay li jay mo tan gërem ko ay yoon yoon bu jitu muy def ak sédé yu ko niw ak sédé yi ko niw man yalla mi nga xamni may qadir shahada man yalla mi nga xamni man rek may qadir shahada may nangu sédé may nangu sédé bu moko nangul du walabul nanguna la samba sédé ak yenen bokki nanguna la samba sédé ak yenen bokki lañu xamul ci xujje te bu gennon xajamal sédé ñom ñay sédé lañu xamul ci xujje te bu gennon xajamal sédé ba man yalla umpi wumako te man yalla umpi wumako bis li tay deug na ci sama tank man yalla deug na ci sama tank yamu ma ci sax yamu ma ci deug dama koy wul ba ci def ko muy yiw dama koy wul ba ci def ko muy yiw duma ca yam duma ca yam yiw ko dama koy ful yiw ko dama koy ful ci na ful toll ci man yalla dañu mu ful nak toll ni man yalla mo sembeurtal ko ci raw do mo sembeurtal ko nak ci raw do ci bammel ci bammel yalla ko yalla yalla ko yalla defal ngir yalla ak sen sede yi ngir yalla ak sen sede yi yalla ko bax yalla ko bax la sayyidina musa alayhi salam sayyidina musa alayhi salam mak gi sayyidina harun dafa nelaw mak gi sayyidina harun dafa nelaw mom la ko yalla bolé lo mom la ko yalla bolé lo yoni len ci firaw na katchor yoni len na ci firaw na katchor firaw na mo katchor firaw na mo katchor yalla galiban yalla galiban ben yonent bu yoni ci xet ben yonent la yoni ci xet aw xet aw xet etulum ñu yonne len ben yonent ñu yonne len ben yonent niki ñun nit ñi yonne sallallahu alayhi wasallam niki ñun nit ñi yonne sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen graw na mom graw na mom ñaari yonent ñaari yonent lañ ko yoon mom kenn mom kenn yoonu ñu len ci ben xet yoonni wul len ci ben xet ci ben yonent ci ben nit lañ ci ben nit lañ la ñu muy firaw na kacior muy firaw na kacior nga xamni mo kacior nga xamni firaw na kacior ku say say ak rek raw ne wessu koy wey ñom la yalla yoni won ci sey ci firaw ñom la yalla yoni won ci firaw yalla dogal sayyidina mahmoud ali sayyidina harun sayyidina harun mo jëkkelaw mom mo jëkkelaw musa am ñewante ci mom musa am ñewante ci mom am yermande ci mom am yermande ci mom ak niñu yagge and ak niñu bokke ak niñu yagga andé ak niñu bokke bokkam di leppam yu mbokkam di leppam mu ñaan yalla mu ñaan yalla dolle yeerum sayyidina harun no dolle yeerum sayyidina harun ko ñaanal diko ñaanal bay ñewante bay ñewante bay yeerum tu bay yeerum tu yalla ilham yalla nak ilham
ko ya Musa diko ya Musa buma mayon digel buma mayon digel bakya bakya ñepp teud ci bakya ñu wax la limay jëfënte ak ñom ñu wax la nan lay jëfënte ak ñom ñoñe ci sama ñewante sama ñewante sama yërmande sama yërmande sama yaat sama yaat sama mbax sama mag sama mag sama balé sama balé sama jëgël sama jëgël sama jëlël sama jëlël kon ñoñu dinañ la wax ni kon ñoñu dinañ la wax ni yalla moy ki nga xam yalla moy ki nga xam ni buñu tégué néw ci kanam buñu tégué néw ci kanam ni kottu ko dara yalla ni new bi ni kottu ko dara yalla moy ki nga xam yalla ay ki nga xam ko xol bakaru new do xol bakaru new ak manke manke ak manke manke ak fetter lom ak fetter lom ak ñak topam ak ñak topam yalla la muy xol yalla la muy xol moy te ni moy amul bet pexe bu ñu ko fam dara dara ba dara ko yalla la muy xol te mom moy mom bi ñu teul amul ben pexe ci pexe ba dara bol ñoo ñu dañ la wax ni ñoo ñu dañ la wax ni annallaha annallaha هو الذي هو الذي اذا مات العبد اذا مات العبد لا ينظر الى الى كثرة معاصي لا ينظر الى كثرة المعاصي ولكن ينظر ولكن ينظر الى قلة حيلته الى قلة حيلته يلا دخول برك بكار يبري يلا دخول بكار يبري يلا دخول موي موي كي بلو نياك سولو غمو نياك يلا لامي خول موي كي نيو تيرل نياك سولو غمو نياك سولو yalla nako yalla dafa sono ku ja mbay yalla ko yalla xol ne bot bobu yalla nako yalla xol ñi ngi koy jaal ñep ci turu mu am mo tur ci seigne mustafa mi tok ñi ñoy suñu fet ñoy suñu men ñoy suñu gañ mustafa ñang mi tok mustafa ñang mi tok na yalla bes ci bes sop na yalla bes ci bes sama mam mansour mi dan and ak bayam mu doon jëwri na sama mam mansour mi dan and ak bayam mu doon jëwri na rahmatullahi alayhima wa radiya anhu ni musa ni musa sobon yalla ñu rek kadior bu kenn fanan sobon yalla ñu rek kadior bu kenn fanan kenn ku nekk delu sa kër bay kenn ku nekk delu sa kër bay musa aw jop ne musa aw jop mam mu so nekk mu ko fi bay bok mu newe so ndax mbok man na weso de dere amma sore na amma sore mi nak digen ko koy juram ak aji mansur digen tem way juram ak sel aji muhammad mansur radiyallahu anhu radiyallahu anhu nam talib ak sirri nam talib ak sirri waye nawante ko mak sekkro ndegi ñay nawal ba legi ñay nawal te ci fon ci sen tour ñom ñaar yi kon ci sen tour ñom ñaar yi ak ñi ñu wutu mak ñom ak ñi ñu wutu mak ñom ñi ngi jall defal ñi ngi jall defal doyal len ko yeen ñi di goori ak ci jigen la ci jigen fatu soxna mare bu tere soxna alsan soxna alsan diop ne mi ngi fatu ko bes ne ca bop ko ko ci ma la da jey ko fatu alsan diop mu ñu tax gisulo ma jamono yeb neew ku jël yobu dakar ma nek ci mom nekki boobe yalla yag ci bitte ne di koy bajjam ku jey rewon yalla nañ ko don lu ci ñom yalla ko turo do bi ak ci chammi ñam ak rakam don ci mom tabarakallahu ñaal ci tok joxal ñaalu nak ñaak ñaalu ci hadar bi yep ne fa tabarakallahu nak gannaaw lolu jotal ñaalu hadar bi yep dumay fatale xalé yi nga xamni top nañu ci ñaal ne amna ñuy fatale xalé yi nga xamni top nañu ci ñaal sank degna mustafa alad mustafa sar ci ne sank degna al haji imam mustafa sar ci baqiya ni nañ def salat al fati ni nañ def salat al fati wala salatu bu way man mën na salatu fatiha mom momi wax lolu mën na salatu fati fexé na ba xam fexé na ba xam ko ba xam ay mbooti salatu fati ba xam ay mbooti salatu fati ba diko jangalé ak diko baxé ay ba diko jangalé ba diko baxé ay jamm ya ba diko ñaanalé ay nit ba diko ñaanalé ay nit way lam ci tek moma jaaxal bi nisbati ila shabab way nak lam ci tek nak moma jaaxal nak rapport ak xalé rapport nak xalé yi nga xamni degg nañu wax bop nit ku mënul salatu fati nit ku mënul salatu fati man dina may yem gep yem man day dina may yem gep yem wané ku jiddo ci yalla wané ku jiddo ci yalla ya xam mourid nga ya xam lay ya xam mourid nga wala ngay lay magge ci yalla magge ci yalla xamé ci yalla xamé ci yalla ci ci ku ngeen neew degg ci ku ngeen neew moko la salatu fati te moko lo salatu fati yow suma lambaaw yow suma lambaaw de allah yo defu deug lol ne lol mandarga bu bon mandarga bu ñaaw la mandarga bu ñaaw
mat ñi koy wax tay dañ dégg sa mam Abdoul Aziz dañ ko la dégg sa mam Abdoul Aziz radiyallahu anhu radiyallahu anhu ci mom lu bari ci ñun bokk ci né ñun ñu bari ñi ci mom lañu ko djéggé mom jaaduna mu waxé nonu mom jaaduna mam Abdou waxé nonu mam Abdou mu waxé nonu la mam Abdou lu mu waxé nonu la fum ko waxé nonu la fum ko waxé nonu lu mu waxé nonu la mam Abdou lu mu wax nonu ñun duñu mom duñu dédé ñun duñu mom ñu def di dégg yenn wax yi rek tok way way ñu def di dégg yenn wax yi rek tok dañuy laccé ba paré dañuy laccé ba paré solo xalé yi gor gor len ci salat al fatih way way xali yu gor gor lu len ci salat al fatih ni ma oglep bolem yi azkar azkar yi yalla baax baax xetu sallallahu alaihi wasallam bolem azkar yalla baax xetu sallallahu alaihi wasallam ak awrad ya ak awrad ya ak irshadat ya ak irshadat ya tajalliyat ya tajalliyat ya ak leer ya ak leer ya ni anwar ya ni anwar ya fuyudat ya ak fuyudat ya lepp la wax lepp la ak nu nuru lor ak nuru lor bolem tege ci balance bolen tege ci balance reddi tokiya tokiya mu meuna doon lepp lu ma doon du yobbu nit ci yalla li yobbu nit ci yalla ta boole len taxal tek ci balance nga boole len taxal tek ci balance def ci saako te la ay saako way ro ko ko ki saako ki ci ma kay xere ci souf jël place saako fatia jël ben peru salat al fatia tek ko ci palat dem xat na ci tek ko ci palat ci waxin dem xat na ci palat mu daanel mbolem awrat yalla jox mu daanel mbolem awrat yalla jox ñaata yoon ngeen deg seen mam wax ko diw li diko way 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 ñaata yoon ngeen deg seen mam diko wax diw li diko way salat al fatih ken wir du mel ken wir du lu mel ni ci mo mag ni la ñu mag ni la ñu mën mëna yam ak ñun doyna rek doyna rek ci mandar ga magbuk salat al fatih ci mandar ga magbuk salat al fatih ba legi deggu ko lepp ci baye mo ba legi deggu ko lepp ci baye mo ba serigne wala amna amu def ba legi deggu ko lepp ba legi deggu ko lepp amon tu dun ci modo bu yak ba sama mom bi ba sama bay ba sama serigne ba sama serigne ko deg nañ ko ken bu dagal ci ko bok ko deg nañ ko way way ko deg nañ ko ba legui degge ko len bu dagal salat al fatiha ba legui deg ko le mini diw moko bind al qur'an waxi yalla al qur'an waxi yalla sunna waxi sallallahu alaihi wasallam sunna waxi sallallahu alaihi wasallam mag ni ñew toftal ci ay téré mag ni ñew toftal ci ay téré ku ne sa téré bind nga ci sa tour ken ku ne sa téré bako bindé def ba ci mo ci jotul def sa tour say dom ba say talibé defal bo ci jotul def sa tour say dom ak say talibé fek na ba def ci sou salat al fatiha li ma wala mani salat al fatih li ma bolifa amul ten ko mo baram ni diw kon nit bindu ko kon nit bindu ko lu nit bindul lu nit bindul ne ci biir nit mu nek ci biir lu koy jariño lu koy jariño yag ci ñun yag ci ñun nit du gub yagge ci ñun nit du gub yagge ci ñun fa yalla la joge fa yalla la joge nit du gub joge ci yalla nak du gub joge ci yalla ak upp jariñ nak fofu nak fofu la du gub and joge ci yalla du gub andal joge ci yalla al qur'an ne al qur'an du gub donc digérer mo wacc ci bëtt salat al fatih salat al fatih ñu wacc ko ci tokor ñu wacc ko ci tokor yalla jaxle ko ñam ko jaxle yalla jaglel ko ñam ko jakk yalla ñu bok ci ñam ko jamm yalla ñu bok ci ñam ko jakk gor gor lu len ci lor way way gor gor lu len ci lor bu len nangu di len di boole ci gone yi nga xamni dañuy ñott ni mokku ñu salat way way bu len nangu di len boole ci gone yi nga xamni dañuy ñott ni mokku luñu salat al fatih ku yewo ci hadara sayyid al hadi malik radhiyallahu anhu way way ku yewo ci hadara sayyid al hadi malik radhiyallahu anhu kenn la jangal salat al fatih kenn du la jangal salat al fatih jotu ko sax waru ko sax mo to la da ñu rek mo kenn ci ñu fatte ko sax jang amul kenn ku fatte ko ku mu jangé salat al fatih ñi sañ jotu ko ma sax ni nga demé ci dara jotu ko ma sax ko ak mën ko ba abajal kenn ci ñun kenn ci ñun dem yaangi bok ci hadara bi dem yaangi bok ci hadara bi dem sawulo اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قلت واي واي داك لا بو تنواني كوكو ام دنجكوي تي رونا ديك بي رونا ديك بي والله ني سوخ سي بسار ني سوخ سو والله سي بسار كون دان تي جو ايا فو ديك ني ايا فيغل ني ادا فو جي فيغل نا بول بول ياغي ني ناك ياغي ني doomu sedd maa ngi saay bi ngi génne bay ñak mais saway yi génne bay ñak rek yii yëpp amul benn njariñ aja ku jëf yii yëpp ñuy def nii amulul benn njariñ aja ku jëf ma tëdd ca barzak ak nag yi ci war a topp ak nag yi ci war a topp ceeb bi ñu waa di yëkkat jaxal yeeg jaxal yeeg yëpp suñu biir la yëpp suñu biir la
yalna don jiglayam mom don tele amulou ko ben jari ñun ñoo ci dess nañu xamni kenn ci ñun mo ay kenn ci ñun mo ay wala lenn ci ñun ñoo ay wala lenn ci ñun ñoo ay te lolé ay kay kay jote wala dara ay addé jote wala dara febar yalla day bañ de gimi suuf ci ko wona ak yalla day bañ de kenn ci ñi fit ba doot mëna jaamu yalla ba doot mëna xamé suñu day jox ba doot mëna xamé suñu day jox suñu chamu ak suñu chamu fay jaara ci ay accident wa mais mu koy jaara ci ay accident ak febar ak febar ak légui li fit doon ak légui li fit doon ak mom defo bi rek doon metti mom dal bobé doon metti yoy yeb dem na ci gal gi yoy yeb ay asbab kessa la pour ñu mëne ko dégg pour ñu mëne ko dégg tax dé xajul ci bop ni dé dafa dis bu dëñ di dis dé ci ndamal yalla la ko ci ndamal yalla la ko mom moko diggé won yalla ko diggé won bis bu nekk mu daal ko waré bis bu nekk mo nekk ñoo ci top nak ñu ajuul ci mag ajuul ci ajuul ci ak bu mag bu goor bu jigen goor goor bu baax nañu goor goor bu baax té mbir mo xamni amna nak mbir mo xamni damay faral diko waxtane sama rak yu melni ñoom mënsu ak buma ci yalla xire bu sopp bu ci yalla yenkewale ci yenn ci barab ak buma ci yalla yenkewale ci yenn ci barab yu melni ren gi ñu tok fi ñu tok ren gi ñu tok ci fi ñu tok tam xat yi ñu gën le diine am 1446 années le diine am 1446 années ñu tek ñenti témeri at ñu tek ñenti témeri at ñu tek ñen fukki at ñu tek mom la l'islam am ci liñu wañu calendrier hijri ci hijri ya am nañu jooni at ak ñenti témeri ak ñenti témeri at ak ñen fukki at ak ñen fukki at ak juroom benn at jooni at jooni at fiñu moy benn fan fa yalla inna yawma inna yawm inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'ud inna yawman inna yawman inda rabbik inda rabb ka alfi sanatin mimma ta'ud kon lambatu mako kalangatu kon li may wax ni lu may lambatu ba ma diko kalangatu ma tan rek ba ma tok rek sama xel nek rek mo yalla neer sen jooni at moy sama ben fan ban yalla ngeen wone jooni technique wa bu ngeen wone jooni ben jooni technique woni ben fanu yalla technique fekke ni jooni at moy ben fan fa yalla fekke ni jooni at ci ñun moy ben fan fa yalla juroomi témer ak moy genn walu fat kon juroomi témer ak moy genn walu fat islam amagul jooni ak juroomi témer jooni ak juroomi témer islam amagul 54 ans ci sunu wagn manke na 54 ans ci sunu wagn pour juroom fukat ak ñen manke nako pour islam am pour islam am fan ak genn walu te yalla fa yalla ñu yagg ci ñun am 2000 ans ci souf ne ko am nak ñaari jundi ak ci souf liko firi liko firi ni koy liko firi nenañ mën na manké nak seconde nenañ mën na manké seconde mën na manké fan mën na manké fan mën na manké semaine mën na manké semaine en tout cas du wer wala ay wer en tout cas du wer wala ay wer ay da li wer te wor way da li wer te wor sang bi neen am ñaari jundi ak ci souf am ñaari jundi ak ci souf ñu Danaka dal fan ben fan lañu am ak genwal ak sa dess genwal ci sa dess kon bi ci dess ñu doon kon bi ci dess doon ni ñu wara tuddu ñun ñepp li wara tuddu ñun ñepp genwal fan lay ci biir genwal fan lay doon jarna balbal ndax jarna balbal
fatte yalla xajna fi fatte yalla xajna fi goddi sa mbokk xajna fi goddi sa mbokk xajna fi wané no tollu xajna fi wané no tollu xajna fi toñ xajna fi toñ xajna fi toñ la ngay fayu ndax xajna fi toñ la ngay fayu ndax xajna fi warate wu ma nak warate wul de yenn say bu ko yalla yenkewale dafa ni yenn say bu ko yalla yenkewale wax ko fambolo ma wax ko fambolo ni la koy waxtan waye ni nak la koy waxtan ku de waru ku de waru dara dootu la wax billahi ak souf ni disse ak souf ni mu disse ak ni mu lendeme ak ni mu lendeme ak ni mu wete ak ni mu wete ne soxna ko jeuf fi mu nek ni soxna ko jeuf ci kumpo go xamni ñun xamu mi ngi ci kumpo go xamni ñun xamu ñu ci dara yalla yalla motali suñu yaakar ci mo lolé sen mam sayyidul hajim sen mam sayyidul hajim sen mam sayyidul hajim lolé mam sheikh al hajj abdul aziz dan wax suñu mam sayyidul hajj man ko yaakar do ko yaakar do yo yaakar do yo yaakar do waye kenn suñu xam ci lam nek waye kenn ci xamul lamu nek ci xabru mu tegg yag na ko wax yag na ko wax de mom ci bopam mom al hajj may mom mam sayyidul hajj mal ci bopam Allah Malik ak ñetti fani bam. Mu ni mom ngalla Malik ak ñetti fani bam. Ngalla Malik. Ngalla Malik ak ñetti fani bam. Ini ha? Ini ha? Mu ni tabax bo xamni bako Yalla di tabax. Mu ni tabax bo xamni bako Yalla di tabax. Moy kéro bañ koy tiñ mën nga yobbu nit ñi ba aljana ak mëno yobbu. Moy kéro bañ jakkar ram mu Seydi Hadj Malik nan ko mën nga yobbu nit ñi aljana wala mëno leen yobbu. Wala mëno leen yobbu. Seen ndax martaba am egg na fa. Seen ndax martaba am ag na fofu. Non lañ ko dégg fenen ñeneen ñi garantie ci aljana mu ni malik bo xam bañ koy tabax keur go xamni bako borom di tabax sa ko simaw malik demu ci malik mu ñu ca garantie ken wallahi ko les ñu ñep kenn ko tagal yow mo ta yow mo ko yow sidi ahmad kenn du ko tagal kenn du ko tagal wallahi du kenn ci du dom du dom jarbat du seul du jarbat du seul du talibi du bok du mu xat du mu xadam kenn bu tabi sidi hajj malik yow mo xiyam wax na ko ci wax li an sirtu khalisan hurran ay hala kawnihi hurran nek sama kero yow mo xiyam kuma xor li zidani ziyala lay xor ne la zidani ziyala lay ñaan nako yalla diko defal mako ñaan nako yalla ñu defal mako kero yow mo xiyam kuma dajel doma ti doma galgal doma galgal doma kar doma kar dama lay xol les yeux dans les yeux xamne yow mi may xol man mali amo dara lo may to ñaan nako yalla bi jitu muy def ñaan nako yalla lu jitu muy def motax man la kenn du ko tardel yu ma ci yam lañu gor lu ci lolu li ñepp lay dal lu garaw ciow li ñuy wax yépp ñol fama musa taxawé jaxal lu té yoy yépp ay waxi dessal ay nit tollu sen xaar ay nit tollu sen xaar rek yalla ilham len lool ay may tollu sen bëtt haaji mal tollu non ci sen bëtt diko waxé ñu diko waxé lañ wax nak yalla ko yalla dëggal way ñu wërté wa taqu yawman yaman bayi len xel ragal len tit len fuklu len bis bi ngeen xamni yeen ñepp ko may wuss yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khayrin muhdara wa ma amilat min su'i tawaddu lawanna baynaha bis bi nga xamni way jëf ci lu baax mu tew sama kan lan lay indi muy safan yalla neena dañ koy indi mom safan yalla ci yalla mu seul yalla ci yalla mu seul day du moy tanan akan neexon mbir mi sore sore ma gep xamna ni moko jëf yalla neena ma lay ciewal lu bax yi ciewal la safan ñu jox la sa teer ni la jangalal sa bop tay kenn ku nekk yaay sa awaka bop fofu alaaj may taxaw fa def yalla
Yalla duma fayal tek mom yalla mo fayal tek borbo manam yalla da ko leena ñu koy
ma yalla dal eppul ñi ñi ko fayante bo te yalla sante la lo te yalla sante la lo ak leneen ñu yoy ci jaamu yalla yoyé ci jaamu yalla sen mam sidi al hadji malik sen mam sidi al hadji malik radiyallahu anhu igna xep sopna yalla bes ci bes degna sopna yalla bes ci bes mu dikkelen lu melni may wax dikkelen lu melni mu wax andak xam xam bu gëna xoot andak nak xam xam bu gëna xoot ragal yalla bu gëna mat ragal yalla bu gëna mat lamiñ bu gëna leer lamiñ bu gëna leer xam xam bu gëna sel xam xam bu gëna sel degna talibey bu ñu ñibé ci suba degna talibey ba ñu ñibé ci suba né mar bu dem dafa tanga na mar bu dem dafa tanga mi serigne bi dem dafa tanga serigne bi dem dafa tanga ah oui wax di nak ci wat ci wax di nak di dox ba ak ci wat ci sidi ajman mu ne mat tax dama len wax len lu genn qala allah wa qala mu ni mo ndax man dama len wax len lu genn qala allah wala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam degi degi lere yalla ci yalla dole jamm yalla ci yalla dole jamm bu ngone ku man ku ne ci ñu bu man ku ne ci ñu mi ni jappale ñaan nana ñu jappale ñaan soxna ko ci ñun la bok soxna ko de ci ñun la bok bokku na ci am dundal jakk bokku na ci ñi daan dundal jakk bokku na ci ñi daan dundal ak soxon balanu wusi bokku na ci ñi daan dundal ak so ak balanu wusi ku mel non ku ne ci ñun waay ta ku mel non ku ne ci ñun bok ñen jappale ci mom ci ñaan ñen jappale ñu ci mom ci ñaan njaalu sallallahu alayhi wa sallam la ci xetam njaalu sallallahu alayhi wa sallam la ci xetam mon sagom bu doon sagom garat yi ko yalla rangal garat yi ko yalla rangal bokku na ci nit ko xer la ci ñu nit ko xer la ci ñu mom sangi rawati na nak ci ñi yalla tapal garatul iman yu al mu'minun ci ñi yalla tapal garatul iman muy al mu'minun dafa xer ci ñom waye am ñewante ci ñom yamu ca ñewante ba dafa and ak yermande garat yoy ko yalla rangal tax na bu doon sagom pour genn ci xéta bi moy taxaw julé mom sallallahu alayhi wa sallam moy taxaw julé ndax kumu julé nga taxé inshallah comme lolu mën ta nek mu bayyi fi lo xamni buñ ko défé dañ japp ni taxawé na taxaway julé ni mu bayyi fi nak lo xamni buñ ko défé dana taxaw taxaway julé ni muy ñaari rakay ñaari rakay ci ndigalu señ bi bu yalla dogalé lu melni nga am sa mbokum julit jitu ñu yobbu ko denc ko guddi bu mu ñëk fanal ci gën ci bammel es na degg ci mom ni dara gëmul miti gara gëmul reuy premier guddi ci bammel ak ñu raglu mam abdul aziz radiyallahu ta'ala amu ci ñu mam baaxi ñuko andil ñuko jangal ñuko tecc ci fe ko jëfé ko xir ñu ci ñu jëfé ko xir ñu degg ñu jëfé ko diko santane diko defal bopam ba jugé fi dan ko santane muy dundu ñi diko defal ba niñ fi duggé mu bayé ñu ko han légui nak ku am yalla dogal nga am lu melni nga am ku jitu gannaaw bo julé gé bu nu bala ngay safawi dem señ bi néna ci ndigul mom abdul aziz ci donné sallallahu alayhi wa sallam ci yermandé yalla nga defal ko ñaari rakay benn bi fatiha nga ci jang tek ci ayatul kursi al hakum takasur basar wajh sura al ikhlas fuk ak ben qul huwa allah ahad basar wajh nga def ko ci rak bu ñëk bi bo del soate ci ñaar rak bi nga def la nga defon ci bu ñëk ba fatiha ayatul kursi al hakum takasur basar wajh qul huwa allah ahad nga def ko fuk ak ben ba sar wa jeex bo selmale nak ngani bur yalla sama ñaari rakay yama gëna xam yima ci djub yol bi defna ko hadiya ci ruuxu sama yaay ji di soxna ku jamal yene walé ci mbolem dawul julit ak fu mëna te